ka def ay weer mi ngi jaaxaan ci hôpital ba kii moo xam bànneexu wér kii moo xam bànneexu wér ka nga xam ne dañ ko doon bindal di sàcc ay chiffres am di jël xaalisam kii moo xam bànneexam jàng bés bu jàng bi mun a calculer boppam xam dañ ko doon perte loo kon suba bu neex suba bu ànd ak teraanga suba bu ànd ak xéewal du dikk mukk bu lu ci gannaaw guddi goo xam ne lëndëm ne këris ba tiital doomi aadama ba kenn amatul foo jëm kon balaa muy neex foog mu naqadi balaa muy jàppandi foog mu jafeñ gis ngeen maa ngi jégalu ci waxin bi waaye dinaa doon dox fii ba maag jëmm ji toog di Cheikh Moustapha yal na yàlla guddal fanam yaa rabbi danañ doon dox fii ba ay Kaolack dem di teewe ji ay néew fii ba Goomoon fii ba Ngooj da nga dem fekk ji yenn jamonoy tàngoor la boromam tàmbali di soppeeku amuñu saret bu ñu war amuñu fas léegi naka mu ñaata oto moo nekk fi te jënduma ci benn yëpp ay addiya dong la tey maa ngi bugg a dox mënatuma dox ci oto dugg oto wàcc oto dugg oto wàcc oto bi kon na ngeen téye mbir mi foofu bu leen yàkkamti dara yàlla dina andi ba ngeen doyle wallahi yàlla xas naa nangu loola la da ngeen am be doyle da ngeen bëri le da ngeen barkelle wallahi wallahi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana doon toog semaine du am lu mu lekk waaye nan la mujjee demoon na mujj gi bay denc dundu at demoon na ba mujj gi dana doon denc dundu at kon xam nga boobu mu julli di lekk nañ bay rek ndax moom sañul denc te fekk ñu ngi xiif te yonent bi dana doon dem ba dana doon def ay jamono du ñu taal cin këram sallallahu alayhi wa sallam kooku mujja am bay denc dundu at sallallahu alayhi wa sallam kon xam nga ne booba julli di dem nañ ba am ay teraanga de kon li ngeen gis ni ñëpp mu naqali dana neex li jafeñ dana yomb li tag dana tàggal ci ko bés a ngi ñëw li ngeen di mun dana ëpp lii nga xam ne man tey maa ngi ci yéen ñëpp di doom yu ma jur samay doomi ruuxu ñaanal naa ñëpp yàlla te ci yàlla nangu na ko kenn du doxale sa diggante ak yàlla Seydina Muhammad mu jottali la sa leetar yàlla bañ ko visé loolu du am mukk leetar bu ñu teg ci say loxo Seydina Muhammad mu teg ko ci kanamu yàlla daf koy visé rek kon biir maa ngi noonu la yàlla nee na wadduha wallahi maa ngi giñ yor gu neex suba gu neex suba gu ànd ak teraanga ak dal du dikk mukk bu dul wallee li wallahi giñ naa ci guddi goo xam ne isa sadia bu demee ba maare comme ni géej di maare lëndëm këris yow Muhammad xamal ne maa waddaaka rabbuka sa borom bàyyiwu la de wa maa qala te beccangalu la dafa am lu xewoon ñu doon diir Jibril ñëwatul kéeféeri di ree Seydina Muhammad naan ko seytaane ba doon ñëw ci moom de daf ko bàyyi gisoo kenn déggatul baatam de am na ñu ne xaj moo nekkoon ci biir kër ga te malayka yërmande kër gu xaj nekk du fa dugg mukk nettali yi bëri nañu waaye lu munti am amoon na jamono wax yu dogoon na malayka dikkatul di jottal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko mbellee di ko kokkali di ko diiju yàlla andiwaat alquran ne ko yow Muhammad li xewoon mbir la foog yenn jamono rupture dana am ñu seet càmbar ndax dañoo perte wala dañoo ñàkk a perte li dafay am ci dund yenn jamono yàlla dina andi dara fa ngay jaar xam ñi ànd ak yow fa ngay jaar xam ñi àndut ak yow yenn jamono dana dikk yàlla teg la ñàkk wala teg la feebar ca ngay jaar xam ñi la bëgg ak ñi la bañ ñi la yéene lu baax ak ñi la yéene lu bon ca ngay jaar xam loolu la xanaa du yëg ngeen jamono jële bañ may tàgge fii yëg ngeen ko de waaw ba wax ko ci rajo yi wax ko ci jàkka yi wax ko ci jumaa yi ne damaa sonn ñu yóbbu ma Maroc dee naa foofale ba alxamis la ñuy andi néew bi ba ay nit sol seen dàll def ko lu leen neex di wër ci ay bëri wax ko waaye alhamdulilahi rabbil alamin kenn ci ñoom jàppewu ma ko looleen jéggal naa ñëpp lillahi wa li rasulihi dégg ngeen kàddu gi yàlla dinay def ay mbir ci ngay jaar xam ay nit
xam kii ci la bokk wala kii bokk ci, kii ku baax la fa nga jëm foofu la jëm, kii ku bon la fa nga jëm def cee amul pexe waaye bëgg ko, li nga doon bëggul nga doon ko, nga xam na ngay moytoo xam fooy teg say tànk. moo tax yow Muhammad loolu rek la woon waaye maa wadaaka bàyyiwu la rabbuka borom sa wa maa xalaa beccangu la de wa maa xalaa ka waaye nag tëraliinu dem ñu yàlla ci ay waxam saj duha saja xalaa uula fatarda ngir mu jeexee alif maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa ka mu ne wa maa xalaa beccangalu la wala al axiratu mujj sag mujj xayrul moo dàq la ka ñel minal ula ku ànd ak yàlla sa ëllëg moo dàq sa démb ku ànd ak yàlla doo xeewi ndax ki nga àndal du xeewi ku ànd ak yàlla da nga xeewi ndax la nga àndal dana xeewi nga ànd ak loolu xeewi lay dikk moo dàq li wéy ci jullit gu mu doon ci jullit di wala saw fa yéex a yéex yuuti kat na la dikkee rabbuka sa borom ay teraanga ay xéewal ay ndam ay manoore fatarda dana bëri waay goo xam ne dana yaatu waay goo xam ne dootoo soxlaal kenn dootoo soxlaati dara fatarda da nga am xol bu sedd da nga am xel gu dal xol gu neex xel gu dal aljanay addina ngoog te lii da nga ko am yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kéemtaan gu nekk yàlla may na ko doxloo na ay garab waxloo na kéwél waxloo na mbëtt bu dee yemul ci mbëtt kese de mbëtt bu dee la balaa yonent bi di am minbar bant ba mu doon wéeru di xutba ba mu amee minbar ba ñu dindi bant ba dafa jooy comme liir ni muy jooy jëm ci weenu yaayam yonent bi jël ko taf ko ci dënnam mu soog a noppi ñu ngi ko suul ci ron minbar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu am ci ay kéemtaan benn yonent amu ko ay diggante baaraanam dafa doon génnee ndox nit ñi di ko naan sallallahu alayhi wa sallam armée bu mu lëmm ay bataillon ay compagnie di naan ci ndox muy génn ci ay loxoom moo tax fa tarda moo tax boo demee ci xaadimu rasul yal na yàlla taas ci barkeem di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi naan lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi yal nañ ko yàlla fayal yaa rabbi wala yafi li laahiqi fadlan min almuqaddimi moom sëñ Tuubaa moo wax loola la nee na lahu ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min alxawaariqi ci ay xar baax loo xam ne lam yaji li saabiqin kenn mosu koo jiitu ku mel noonu la sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa moo xam yonent bi dégg nañ ñu mu tëggee baat bi lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi wala yafi li laahiqi fadlan min al muqaddimi mu ne xar baax yi yàlla may Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ca aadama ba ci moom kenn mosu ko dikkee mu ne gannaawam nag waxee su ko fu mu jëlee lii mu ne ngëneel la gu bawoo ci yàlla muy jiitale te moo jiital Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal nañ ko yàlla fayal alam yajidka yatiman fa awaa wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka ailan fa aghnaa juróomi waxtu julli yaa ngoog Adama yàlla suba rek la ko joxoon moo njëkk a julli suba ak xeetam suba rek lañ doon julli yonte yàlla Ibrahima moo njëkk a julli tisbaar rek la doon julli yonte yàlla Yunus tàkkusaan rek la ko yàlla joxoon yonte yàlla Isa timis rek la ko yàlla joxoon yonte yàlla Muusa gée rek la ko yàlla joxoon yàlla boole juróom yooyu yëpp daal di ko ne yàllax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom yonent nee na buntu kër goo xam ne am na déeg bu fa jaar bés bu nekk nga sangu ci juróom yoon ndax da nga des ak tilim waay ñu ne déedéet mu ne mooy ci juróom waxtu julli yi kon mbir maa ngi noonu rek alam yajidka lii firnde loolu la ndax fekku la yatiman ngay kenn ne condong ngay jirim fa awaa mu tàpp la ci boppam mal la julli suba gi mu joxoon yonteel Adama wajadaka mu fekk la daalan du aji réer de man maa ngi yërëm ñi koy firee diwaay réer dalal bi baatu ak daal la daalan ma fekk la nga doon faaniyan nga jeex takk ci géeju mbëggeel maanaam wajatuka daalan yaani faaniyan fi bahril mahabbati fa hadaa ma ubbi la samay bunt fekk naa la nga lab ci
géeju mbëggeel fekk naa la nga lab ci géeju jeex tàkk ci man yàlla ma ubbil la buntu dalal la ma ubbil la buntu taf la ci sama bopp képp ku bëgg a yegg ci man te jaaroo ci yow du yegg ci mukk qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni lu mu teg yuhibbukumullah kon bi maa ngi noonu rek képp ku jaaroo ci Seydina Muhammad doo yegg ci yàlla